salaam ziar naa leen waaw yéen ñi nga xam ne code de la route da leen intéressé maa ngi ñëwaat nii di leen expliquer ay panneau code de la route ñi nga xam ne nii am nañ permis wala ñuy ut permis mais avant tout dama leen di bàyyi ngeen xool panneau yi boo si mën a répondre nga répondre en commentaire. Question bi mooy ban panneau moo si wax ne lii passage piéton la passage piéton mooy jéggikaay. léegi panneau yi bu la nee boo xamee nga répondre par A wala par B wala par C wala par D. waaw panneau yaa ngi nii ñeenti panneau yii la ku si am xalaat pour mën na répondre par commentaire A B wala C wala D. waaw su ko defee après man naa expliquer panneau yi bu si nekk lu muy tekki joxe wala réponse bi en même temps si même vidéo bi mën nga suivre tamit bu fekkee xamoo